ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ñu topp saa su ne di fi taataani xibaar la seen des patriotes comme ni ñu leen ko waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire. bokk ñu ñëw si vidéo bu am solo yow am solo bi nga xam ne kii di Babacar Touré Kewoulo journaliste investigation bi daan na koy amal si coow li nga xam ne jamono bi moo ngi am si ay dossiers yoo xam ne jaaroon na fi wàllum justice moom Babacar Touré ñëw na def si ay révélation yu am solo les patriotes ngeen teewlu ko di ngeen si jëlee li nga xam ne nag mën nañ ne moo di njariñ Sénégalais yëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen teelu vidéo bi ba mu jeex ndax Babacar Touré Kewoulo def na si li nga xam ne nag moo di ay investigation yu am solo def si li nga xam ne nag moo di ay révélation surtout justice bi jamono bi ni nga xam ne nag noonu lay doxee li fi newoon ak li fi nekk jamono bi dossier yi nga xam ne ma nga ne jamono bi mu ngi en cours waaye yi nga xam ne tamit mën nañ ne terminé na ak yi nga xam ne ba léegi laala guñ ko numéro. Type numéro 1 est que tous les hommes naissent égaux et demeurent libres et égaux devant tout. Il y a des gens qui défendent ça. Magistrat comme pas magistrat. La plus haute institution dans ce pays, c'est la présidence de la République. Et jusqu'à ce que je ne m'abuse, foog naa ni dañu ni en cas de haute trahison, le président de la République peut être jugé. Alors au nom de quoi le président de la République peut être jugé que les magistrats kenn mënu leen juger. Dans ce cas on va tomber ci li ñuy wax l'irresponsabilité parce que koo xam ne kenn du ko topp ci dara. article 50 dof yi lañ ko reconnaître ci Sénégal wala ci àddina. article 50. koo xam ne bu la dóoree bu la reyeeg dara du ko ci fekk. mais képp koo xam ne ànd na ak sagoom li mu def lu ne war nañ ko ci laaj ay compte magistrat comme policier. gis nga bu ñu ko defoon nit ñu bare ñu ñuy jël facilement di leen dugal ci kaso bi wala policier di xëy di la saaga ndey ñemewuloo fayu. wala di la jaay doole ñemewuloo wax c'est que en quelque sorte dañu foog ni dañu am leen protéger mais xoolal sax ba ci policier xoolal ba ci militaire xoolal ba ci gendarme bu ñu defee ay conneries dañ leen di tëj. Même les généraux tout le monde. dañ leen di tëj mais pourquoi magistrats yi ñu war a échapper certes il y a eu des magistrats yoo xam ne jugé nañ leen ndax nañ leen seen liggéey institution mais je n'ai pas de souvenir waxuma amul magistrat yu ñu tëj mën na am mais dama ne le magistrat doomi aadama la avec ses tares avec ses faiblesses avec ses bassesses parce que léeg-léeg des fois sooy def ay erreur nit mu neex non waxuma la sa erreur mais maa tey dama lay def li te dara mënoo ci dara abus de pouvoir alors un pouvoir absolu parce que en quelque sorte dafa mel ni pouvoir absolu lañ leen jox un pouvoir a besoin de contre-pouvoir pour être arrêté à défaut d'être arrêté ñu yemale ko donc ça c'est très important moo tax soo xoolee tey tous les jours mu ngi jàpp ay nit damay jël le cadre ba fa bayot jàpp nit enquêteur ba nga xam ne deful liggéeyam nu jox ko nit nga juge nga tuumaal ko nga ne entendre nga ko nga bâcler enquête bi juste sa objectif mooy pour ñu dugal ko ci kaso bi man pour man enquêteur boobu dañ ko war a entendre dañ ko war a poursuivre dafa war a rendre compte ci li mu def juge d'instruction procureur ba nga xam ne indi nañ la nit tu as tous les éléments ni kii lu ñu koy toppee dafa ca dara mais parce que soit da nga waxtaan soit da nga am ko yoo xam ne yoo seq ak moom nga ne kii foo mu dugal ko ci kaso bi procureur boobu dañ ko war a topp ki nga xam ne mooy le juge d'instruction bi jàpp nit mu war a def ay instruction deful la nga xam ne moo ko war parce que loolu la ñu war dans ce cas la prévarication manquer à son devoir volontairement et involontairement dëkk bi xam nañu dëkk bi xamante nañu xam nañu am na ay dossiers dama maa ngi j'ai adoré quand j'ai vu Ousmane Sonko dans cette position là parce que xamul tax ñun ñu xeex ñun ñu porter le combat bi tey ñiy dégg monsieur le député monsieur le maire ak monsieur le DG ak monsieur le ministre kenn xamu leen ñu jël suñu bakkan tayle ko ne lii faut mu changer ñun ba tey nit ñi ñu ngi ñëw dañu jooyoo seen métit seen injustice yu leen di jaay mënuñu jot man Ousmane Sonko dama koy jot waxuma pour man mënuñu jot
pour ñu régler problème mu ñooñu alors que ñooñu dañ leen ne woon bu Diomaye Faye ñëwee. bu Ousmane Sonko ñëwee dëkk bii. on va réparer les injustices. les mêmes injustices continuent. tey dañ ko def Ousmane Sonko. mais xam nga ñaata junni dossier. la ñu xëy ci tappale ci fen ñu yóbbu ko Cour suprême ñu valider ko je parle man lu nekk sama xel laay wax suma xol laay wax dama lay jëlal le dossier Taraf. c'est un dossier que j'adore 7 chefs d'inculpation pour Saïd Taraf ak doomam Alia Taraf ñu sàcc ñu détourné doyen juge ba fa nekkoon mooy le Serigne Bassirou Gueye moo enquête moo ordonné une enquête à la section de recherche ils ont visé 7 chefs d'inculpation détournement de fonds publics détournement de fonds sociaux faux usage de faux ainsi de suite. ñu chargé dossier bu ñu déféré leen. procureur demandé l'ouverture d'une information judiciaire Serigne Bassirou Gueye moo demandé l'ouverture d'une information judiciaire. doyen Sall te mu gaañu yàlla na ko yàlla yërëm Samba Sall. mu hérité dossier bi mu enquête pendant plus d'1 an. mu confirmer les 7 chefs d'inculpation delloo ko procureur pour ñu organiser jugement Serigne Bassirou Gueye tey ci dossier yi ba keroog muy jógee parquet bàyyil ko Amady Diouf ñoo fekk 7 chefs d'inculpation dara desuloo lu dul mu demander l'ouverture mu renvoyer li ñuy wax définitif réquisitoire définitif pour que ñu dem jugement mu jël dossier bi supprimer 6 chefs d'inculpation parce que man dama ne woon Serigne Bassirou Gueye woo na ma mu ne ma Babacar la nga may wax da nga ma tooñ man defuma ko dossier bi ci Amady Diouf la nekkoon mu ngi may dégg ñu effacé 6 chefs d'inculpation je te parle de milliards ñu effacé ko mu des benn chef d'inculpation moom le xam nga bu la procureur defee dara wala juge d'instruction defee dara d'accord loolu da ngay dem chambre d'accusation Ndoye moo fa nekkoon le président de la chambre d'accusation la nga xam ne kenn xalaatul mu génne ko le faux et usage de faux xam nga faux usage de faux la dafa am benn waa ju tudd Fouad Taraf il est décédé en 2012 moom ku tudd Adel Taraf moom ak beneen Taraf bi muy Saïd Taraf ñoom ñett la seen papa bàyyil ay alal Saïd Taraf dem rakkam frère am boo xam ne dee na depuis 2012 en 2019 mu dem leb xaalis ci turu kooku tayale ay immeuble am alors que nit ki dee na depuis 2012 mu ne mu ngi dund mu jël ci alalu Adel Taraf yi ak alalu Fouad Taraf mi gaañu 2012 ay avocats représenté ko mu ne avocats yi sama famille moo leen ni yónni ñu engagé la responsabilité de quelqu'un qui est mort jël ay immeuble am dugal ko ci bor de 23 milliards xanaa boo effacé lépp sax la nga xam nit ki mënuloo ko delloo ci àddina ñëpp xam nañ ni dee na le faux usage de faux reste constant Ndoye mu dindi le faux usage de faux bu nekk dindee foofu boo d'accord lay dans ce cas chambre d'accusation yàqee sa chambre d'accusation c'est comme la cour d'appel bu la defaru la décision bu favorable da ngay dem cour suprême te je parle pour l'histoire le ministre de la justice tey Ousmane Diagne moo nekkoon procureur général bu Dakar bi ñu ko indilee dossier bi dafa fëgg ci table bi moom moo renvoyé dossier bi vers la cour suprême mais il faut ñu rouvrir dossier bi. D'accord. C'est-à-dire le procureur général lui-même ànd ak la famille se pourvoit en cassation la cour suprême a décidé que cette affaire-là tout est normal tout est ko gonga te xam nañu ni mais ku dof moo dof mais ku doful xam na ni semaine lundi la commencé semaine bu ñu nee jeudi la commencé xamal ni loolu tàppale la mais dañu teg arsenal juridique bi de sorte que lorsque la cour suprême décide une affaire ça ce qu'on appelle le caractère de l'autorité de la chose jugée mënoo ci delluwaat de force jugée ba ñu ko defee nag Ousmane Sonko mu utiliser beneen artifice bi nga xam ne sénégalais yu bari xamuñ ko mooy rabat d'arrêt mooy lan mooy on demande à toutes les chambres réunies parce que cour suprême dafa bëri ay chambres chambre administrative chambre criminelle chambre lii mais c'est toutes ces chambres là ñooy réunir ñu xool léegi chambre yooyu réunir ñoo ne Ousmane Sonko ne ko ndam demul ndam dikkul mënatoo ubbiwaat dossier Mame Mbaye Niang mais loolu aussi Babacar warul nekk mbégteel parce que ñoom ñoo ko defoon est-ce que ñooñu daan tourné waat. non ñu ko defoon de moom mais ñun ñu doon yuuxu ne leen. mais magistrat yooyu premier ministre mu koy wax magistrat yooyu ba tey ñoom magistrat yooyu ñoo nekk fi ñu nekk.
amul changement. Ça fait moins d'un an, tu ne peux pas créer de nouveaux magistrats. mais c'est mais impossible. mais ba tey ñoom ñoo yor da ngay teg ay réformes. da ngay déglu ña nga xam ne. daawuñu la woon fenn ña nga xam ne bi nga jaxase woon ñooñu ñoo fi taxaw sa wet nga déglu leen ñu wax la ni dëkk bi di fonctionner Ousmane Sonko c'est le premier ministre. il est super conseiller. mais xam nga yan conseil la am yan information la am yi ko service am bëgg mu xam moom lay xam. ah d'accord ok. service am yooyu mooy ñan ñi nga xam ne bu ñu sañoon tey du dëgg monsieur le premier ministre. ça c'est vrai. qu'est-ce qu'ils n'ont pas utilisé pour le bloquer tey jii bu fekkee ne ñëw na ña nga xam ne moo doon canaux yi joxoon dooleem. ña nga xam ne ñoo taxawoon doon ko woon nii la mu ne ñooñu noo xaar leen sama service yi ñoo may wax boobaa ñu seetaan ko ak service am yi nii lay demee léegi nag on peut sortir de tout ça. dans son cas. mais il ne s'agit pas de faits nouveaux comme ñenn ñi nuñ ko bëgg a gëmloo. parce que on n'a rien inventé. lu ñu wax lu ne am na fu ñu ko waxoon. lu ñu def lu ne am na fu ñu ko defee woon. ba pare ñun suñu référence le code de procédure pénale ou le code pénal sénégalais a été calqué sur le code pénal français. C'est les mêmes dispositions. Il y a une possibilité qu'on appelle la procédure de révision de jugement. Révision de jugement, bien. Da ngay demander ñu autoriser la révision d'un jugement. Même lorsque on est arrivé au dernier degré mooy le rabat d'arrêt. Da ngay réviser le jugement. On a eu des cas parfois mu dox parfois du dox. Le cas Omar Haddad en France, Omar m'a tué, ainsi de suite. Omar m'a tué. Parce qu'on s'inspire toujours de li nga xam ne gis nañ ko feneen. C'est vrai, la jurisprudence. Il faut la réouverture du jugement. Mais loolu il faut que nga jël ay experts yu xam loolu ba pare nga doog leen apporter ce fait nouveau. Ousmane Sonko dama gis et j'étais très content de le voir énervé, tapé sur la table parce que nous on a reconnu Ousmane Sonko bi ñu doon àndal. Da nga poser une question ne est-ce que ces affaires-là vont être jugées. xaw ma ñeneen lu ñu xalaat de mais Ousmane Sonko boo waxee ak moom dafal naa ni yëf yi dinañ ko ubbi waat. Moi il m'a dit à plusieurs reprises xam nga man maa njëkkoon a taxawal Sénégalais ne leen. li ma xam ci dossier enquête tu affaire Adji Sarr. waxuma amul Sénégalais yi ko xam mais bëriwut. dama ne woon damay bind livre boobu léegi dañ ma gis may bind livre. bind ma xam nga lu tax. Lorsqu'une affaire n'est pas terminée, on ne l'écrit pas, on ne la raconte pas. Parce qu'après, les évolutions, les faits qui vont arriver après, bu fekkee ne ñëw na dafa sa livre dafay nekk un peu caduc. jëf mbokk yi mbokki noonu comme ni ngeen ko dégloo mu nekk jàngat yu am solo analyse yu pertinence yi nga xam ne nag kii di Babacar Touré Kewoulo journaliste investigation bi daal di na koy amal mu nekk lu ama solo mbokk yi gën ko teeloo jàngat yi nga xam ne daal na koy def surtout si justice bi jamono bii ni muy doxee li fi jaaroon yëpp ñëw na si ay dossiers yoo xam ne amoon na fi dikk na si waaye lu bees li nga xam ne mën nañ ne yàggul dara moo daal di xew jëm si dossier ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang nga xam ne dossier boobu moo waral ba moom premier ministre Ousmane Sonko nekkul candidat donte discours bi muy def ñëwaat na si wax ne ba léegi fa mu nekkoon la nekk te jàpp na ne mu nekk si dëgg donte cour suprême daat nay gàntal rabat d'arrêt bi nga xam ne ay avocat moom Ousmane Sonko amaloon na ko ba tey nag jàpp na fi mu jàpp am ñuy wax ne sax cour suprême ña fa nekkoon ba léegi ñoo fa nekk dara changé wu fi moo tax ba léegi daal ñuy wëy di xeex ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko moo ngi noonu du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen vidéo ak ay analyse yu am solo mbokk yi moom Babacar Touré ñëw na si def si li nga xam ne nag moo di jàngatam si dossier yi nga xam ne nag daat na fi jaar nekk lu am solo mu ngi noonu xibaar yi nga xam ne ni ki démb bokk na si gën a fës bokk na si wàllum tàggat yaram président CNG di Malick Ngom moom xam ne na jël nañ ay avocat wutali l'organisation régionale antidopage ngir combat Siteu ak Balla Gaye numéro 2 bi mën a am
kon nag nañ rafet njortu si combat boobu nga xam ne ñu bari jàppoon nañ ne boobee combat du am ndax wàllum dopage bi nga xam ne dañu wax que ne kii di Siteu daf ko jëloon bi mu bëreeg Modou Lo ginnaaw bi mu paree nag lànk bañ ne duñ ko xool ba waraloon nag ñu génne woon ab information que ne nag dañ koy àcc li nga xam ne nag moo di ñaari at yu ngul bëre te bu boobaa combat ak Balla Gaye 2 dafay dugg si ñaari at yi kon boobee combat du mën a am mu ngi noonu mbokk yi ba tey si wàllum xibaar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi mu bàyyeekoo Espagne moom nag daal dina ñaawlu xibaar yi mu jot ñu wax ay doomi aadama yu faatu Rosso ak Cambérène ñu si tudd ay li nga xam ne nag moo di ay takk der boole si di leen jaale seen bokk day ñaawlu seen nataal yi mu gis moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen i vidéo ak xibaar yi nga xam ne nag des na ko yaatal si guddi gi mbokk yi.